université locale la université ñunu neen la kon loolu lépp mu nekk loo xam ne amuñu lenn luñ ci jéggaane fenn ci kenn lépp made in Sénégal 100%. kon ñu ngi leen nuyu ci turam moom mi nga xam ne moo ko sos ba noppi léegi nekk maanaam njiit di nuyu it rakkam di Cheikh Saliou Mbacke moom mi nga xam ne moo jiite mbooleem madaris al asariya jiite it al muassasa al asariya al islamiya di nuyu it sunu bokk yi nga xam ne ñooy jàngalekat yi ñii doon ay directeurs yi centre ñii doon ay directeurs yi école ñii nekk ay ustaas yoo xam ne ci seen coono yooyee ak seen ñàkk nelaw googee ak seeni xerañteef ci la ñu demee ba yàlla dogal ñu génne jiil boo xam ne nii lu ñu teg ci Sénégal rek lu jëm ci diine ak islam rek ñu boole ko raafale loola bu gone yi dee jàmbaar ak lu ñu jàmbaare ña def loolee ca gone yi ñooñee la ñu kañ moo tax ma jox leen baatub alfawaris allasina jahadoo hatta xaqahu hasihi nataija fi hasihi shabibati taalia ñi ngi tatagalit kilifa yi fi teew yépp sëriñ bi waxoon na ko léegi sëriñ Sidi Mbacke yebal na fi doomam sëriñ Bass Anta Niang xalifa maam Thierno yebal na fi ak kilifa yi fi teew yépp ak moom sëriñ bi ci boppam ak rakkam yi nga xam ne ñoo nekk ci gannaawam ak képp koo xam ne ni xam-xam ñor na la wala culture ñor na la nga ñëw fii di ànd ak ñun ci barab bii di sargal suñu doom yi ak suñu jarbaat yi nga xam ne yàlla defal na leen tawfiix jooji kon yéen sunu jarbaat yi ak seen sunu doom yi ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ci ndam li ngeen am def ngeen lu rëy a rëy waaye nag seen ñi leen doon jàngal ñooy ñi nga xam ne ñoo def la gën a rëy moo tax ñu jiital leen lu rëy loolu yi ngeen def na nga xam ne bu dee daaw da ngeen a raafale ren it naka noonu nga xam ne kon day mel ne Azhar ci boppam taxawaay bi mu taxaw amul benn établissement islamique boo xam ne nii li muy joxe ci ay résultats da nga ko joxe ànd ak excellence muy très bien ak mention yoo xam ne nii am na solo lool. ñu ngi ndokkeel suñu doom jooji nga xam ne moo jël maanaam prix bi ci gën a kii barki démb rek laa koy wax ma ne fa man shabaha abahu fa ma zalam sëñ Seexuna Mbàkke bi jamono bi ñu nekkee Égypte di jàng Iskandariya mooy deuxième région bi gën a rëy ci Caire yàlla dogal na bi ñu defee léegi ca baccalauréat ya moom mii toog jàkkaarloog man du wedd li ma wax mu keroog moo jëloon première kon bu ñu demee ba doomam dellusiwaat a taarixu aada nafsuhu doomam jëlaat maanaam prix bi gën a kawe kon léegi loolu tax ma ne kon fu nuru sa bàyyi tooñoo sëriñ bi ñu ngi la ci ndokkeel di ci ndokkeel suñu doom jooji ndax ñoo ko bokk kon loolu muy la am solo waaye nag bi ngeen amee teraanga joojee muy ju rëy ngeen xam ne nag yéen a ngi soog a tàmbali rihlatul ilmi rihlatul mukaafaha rihlatul bahsi mi ngi soog a tàmbali ci yéen loolee nag ngeen war koo xam jàpp ko bu baax a baax nag te ngeen bañ a am maanaam benn ragal wala benn tiitaange ndax yàlla def na tawfiix lu musta am Sénégal am na Sénégal mooy université islamique bu ñu reconnaître état bi reconnaître ko di joxe ay diplôme te yàlla dogal na loola mi ngi amee ci université Cheikh Ahmadou Bamba mooy première université islamique boo xam ne nii état bi reconnaître na ay diplôme mu indi ay firndeem ci kaw terrain bi joxe ci ay mandarga yu leer naññ ndax suñ la waxee ne fii may wax ak yéen wala ba ci jamono bii université Cheikh Ahmadou Bamba am na 8899 étudiants 8899 étudiants yoo xam ne nii état bi moo ko yónnee ci ñoo xam ne nii état bi ñoo ko yónnee muy 8899 yàlla dogal moom it ci xerañam moom fexe na ba am nañu juróom-benn téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci ay diplôme yoo xam ne ni ay licence la ñu yore ci licence yi nag dafa séddali ko am na ñu nekk ulum diiniya alxadaara bari na buñ ko dee lim mar duñ fukki waaye daal juróom-benn téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci ñoo xam ne nii fii la ñu amee licence ci université Cheikh Ahmadou Bamba benn ñu amee ko fii ci Touba wala benn ñu amee ko ca Dakar wala benn ñu amee ko fële ca Bambey yëmul ci loolu waaye am na ñaar téeméer ak ñaar fukk ak ñeent ci ñoo xam ne ni am nañu diplôme yoo xam ne ni ay techniciens supérieurs lañ loolu nekk innovation bu am solo boo xam ne moom Serigne Mamor loolu moo ko fi créé maanaam mooy ki nga xam ne moo jël L transféré ko mu mujj nekk S yëmul ci loolu mu jël L transféré ko léegi maanaam mu nekk C loolu li ma ci jublu mooy boo demee Dakar
ay da nga fay fekk ay technicien supérieur nga ñëw Bambey nga fekk fa ay technicien agriculture loolu laa jublu ne mooy jëmm ji nga xam ne ci ay pexeem réussir na transféré L yóbbu ko S waaye transféré L yóbbu ko léegi C loolu muy ay résultats yoo xam ne lu nu bokk xam na kon ñu ngi leen di xamal ne université bi ak faculté bii ñu bokk nekk fii am na ñaari choix ñaari xaaji jàngaliin yoo xam ne nit ki mën na cee jànge ba am licence te ka jógee ci réewu arab yi du ko yóbbul dara muy loolu mu diini ya ak léegi ak shobatu taarix wala xadaara kon ku ci bëgg a kii it nga xam ne kon mi ngi leen fii nekk te du ngeen amati problème mu muadala équivalence moom jeex na équivalence moom maanaam ñun moom beneen jéego lañ jox waaye problème équivalence moom jéggi nañ ko te foo mënee amee diplôme nay Égypte nay Maroc nay fu mu mën a doon boo ñëwee bala ngaa mën a kii faaw da nga dem léegi maanaam lajnatul muadala te fii nag diplôme bi nga fi am mooy licence bi moom ñun weesu nañ yooyu ñu ngi leen di nag néggandikuwaati nag bu ngeen demee ba yàlla dogal ngeen am seen licence ñu ngi leen di xamal ne master bi taxaw na ubbi nañ ko jamono yii ñu ngi ci master 1 ñu ngi jàng kon ngeen xam ne fii daal lépp lu ngeen fi soxla li tàmbulee ci ibtidaaiya muy astar bi moo koy taxawee ba ngeen di am sanawiya bu ngeen ñëwee ci ak dirasatul aliya muy licence ak magistère bu ngeen ñëwee fii jaamaatu Cheikh Ahmadou Bamba wax naa leen ne ñunu nee na suñu yëfa njëggaani wuñ fi lenn lépp maanaam ci xel ak xelli ak nosuk jëmu ji toog nga xam ne moo ko sos muy Serigne Mamour Mbacke ay yadahullah wa nasaruhu ñu ngi wàcce foofu suñu kàddu ndax gëm sàmmoon rek waxtu bi jërë ngeen jëf